Cool Lams from KBC. Cool Lams jël na xeexu Ngaaka. vidéo bi mujj génne muy yëngal daf ci classe One Lyrical. refrain bi mu ni moo koy yëngal. jàpp ay xolu noonam di bërëx. nee na day romb Sococim di ko pëndal. Ngaaka nag mu ne woon day tëj Sococim xool Akhlou Brick nu ñu def loolu moo indiwaat classe bi nga xamante ni waa Akhlou Brick waxoon nañu après màggal te xam naa après gàmm gi la ñuy xaar pour mën a ñëwaat tontu Ngaaka. mais Cool Lams moom nee na day romb Sococim di ko pëndal ba pare ñëw ni One Lyrical ci biir gën moo koy dëbb mu ne ko fii doo fi am prière te doo tëmb big ci gën te taaw laa fay dëbb ak cuuraayu dëmm mu ni One Lyrical sa rab du nangamtaan ndayam saaga la def mu ne ko sa rab du nangamtaan ndayam loolu laa bëggoon dégg. mu ni One Lyrical doo gangster bitch feegees nga mu ne ko snitch mu ne ko Indique nga ndax yaag Buum yéenay job comme ni ko Ngaaka waxee woon rek parce que One Lyrical moo ko waxoon trafiquant de faux billets nga. Cool Lams loolu la wax One Lyrical ci vidéo bi nga xamante ni moom la génne muy yëngal. bett na ñu bëri nag parce que ñu bëri jàppoon nañ ni son bi ci leneen lay wax moo xam mbëggeel wala éco trip alors que classe la na ci One Lyrical. lii nag du fi gan parce que lii la ñuy wax protéger. ndax Cool Lams mi ngi biir KBC damay def benn rappel rek comme jamonoy rapajo bi nga xamante ni Fata mu ngi leen di classe amoon nañ seen ay boy yu doon wax clandestin ñu ñëwoon protéger waa rapajo nga ñëw ci def dara amoon na ñuy wax les tacricanos nga ñëwoon ci waa kër gi kuru amoon na rëppatal géro xam nga bëri na ay rapports yu mag yoo xamante ni dañuy am ay protéger. waa KBC nag vraiment bëri na ay artistes yoo xamante ni ñu ngi fa. mais man ci sama xalaat Ngaaka parce que waxoon na su defee classe ak One Lyrical bu defaatee moom du ko tontu xamaguñ nag classe bi day continuer mu déet parce que Ngaaka mi ngi ci projet No Let freestyle yi nga xam ne mu ngi koy def chaque dimanche da ngay jox gars yi xamuñu ba xam dimanche bii di ñëw day continuer classe bi wala continuer wu ko mais man sama xalaat waroon nañoo jox baal bi mon frère Double M. parce que biir KBC gisuma ku ko fa dàq rap même ba si kilifa gi booy mën na rap mën na bind skills kese la pour man liital la mënoon nañ ko jox donc mu xool nu muy defalee bagage am papa One Lyrical ñu teg ko si game booy la boo xamante ne instant bi warul réer biir KBC donc pourquoi pas Double M donte nag Cool Lams peut-être loolu projet am la woon mais projet bi dañuy gis ni da cee classe One Lyrical ou bien mënoon nañoo def benn collectif loolu dara Ngaaka taxawoon na le ni One aja yaag booy la quoi man damay seetaan loolu tamit daf doon gën a neex mais en tout cas Cool Lams classe na One Lyrical te One Lyrical la woon ak Ngaaka comme ni ngeen ko dégg ci biir son bi gars yi am na loo xam tamit est-ce que yéen a ngi koy seetlu par Cool Lams comme flow Naara P dañu xaw a nuroo man loolu tamit sentir naa ko ci comme si que Naara P mooy rap gars yi yéen tamit seen réaction ci commentaire comme ni ngeen koy defee te soo leen commentaire ba pare yéen ñu dugg chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am ngeen abonné aussi tamit ci sama compte TikTok DOS.